invitation ko wala damay xaarloo. Ok. Yes. maa ngi ñoom sax xaw ma ku gën a wow sa borom. du ñu lekk du ñu naan. noonu laa mel gisoo yi loosu wow. gis nga loosu am pax. nii maa ngi nii moom la ñuy dox ci yiw yi rek rawatina nag fi réew mi toll ndaw ñi jar na ñu delloo si leen. Mon Baye jugal ñu dem. dama bañ ko ma saaga ndey de. Uy sama ndey. Ya. waaw jox leen waaw da ngeen waaj waxtu bi léegi mu jot kenn mu leen wax ñu dégg. waaw neen dafay naka coono yi naka waa kër alhamdulilah alhamdulilah ah maa ngi jégul de ci woote bi yow yaa ñu war a woo waaw ndeysaan billaay woote bi nag woote jàmm la rek ndax boo gisee tax ma woo la ni nga mel ci gox bee tax naam xale nga waaye yàlla dénk na la xel ba lu waay di def ci gox bi rek na la woo moo tax ma di woon macha allah naa la woo lii muy bëgg nga defal ma ko te mooy yëgle bii mu bëgg ndax damaa gis weeru koor xale yi li ñu doon def mooy dàq koor ak dem géej ak ne cay caaxaan di wàññi seen yiwu koor bii nag damaa bëgg mu soppeeku lu tax ma bëgg mu soppeeku mooy damaa bëgg ñu yokk suñu yiw ndax koor du caaxaan géej dàq koor loolu taxul ñuy wax woor koor daal li ñu ci bëgg mooy dajale nit ñi leen xamal yàlla ak yeneen tam ma bëggoon na nga defal ma yëgle bi ci sa morom yeeg sa moromu baay yeeg sa moromu yaay sa nijaay yeeg maanaam képp ku yewoo ci gox bi rek xamal leen ni imam soxal na leen te soxla bi du lenn lu dul ñu ñëw waxtaani wàllu koor bi chaque bis bu ne suñu julee tàkkusaan su neexee yàlla ñu mën a waxtaan même bu doon benn 1 heure de temps wala benn 30 minutes nit ñi xamee ko ci seen diine mënoon naa la ko wax bu ko defee bul bàyyi kenn góor jigéen mag ndaw bul fàtte kenn ku ne nga wax ko bu ko defee ñu déggee ko noonu ñu mën koo mën a def incha allah. Oustaz nga baal ma ci wax ji xale laa dëgg la waaye du tee tamit dama lay sant di la gërëm ndaxte nit moom bu amee ku ko jëlee ci yoon wu bon dugal ko ci lu baax du def lu dul sant ko dëgg la da nga maanaam daal dina mel ni ku jox Messi bal dana ca def li ko war maanaam Oustaz koñ bi porte à porte këroo kër dinaa fa dugg benn par benn yëgal leen li nga may yëglaloo ndax kat loolu foog naa ne waa koñ bi waruñu koo bañ kër yi ngay gis kër yi ñu dendal ak yi nekk si ginnaaw ak ci milieu beeg digg beeg kër gu ci nekk naa si dugg yow na sa xel dal incha allah kër gu nekk dinaa fa dugg ni leen Oustaz woote tàkkusaanu koor gu nekk dañuy def kii day toog ñu waxtaan ak ñi nga xamante ne si ñooy jeune koñ bi ci waxtaanu diine ak l'islam jàngalaat leen yar ak teggin jàngalaat leen yoonu siraatal mustaqim Sénégal dem kan loolu daal laa ko bëggee ndax yonent bi dafa wax ni képp ku ne ci yéen sàmm la te sàmm bu ne dañ koo laaj la mu doon sàmm lu mu ko sàmmee waaye itam ma lay bàyyi loo xel ci ni lu mel noonu soo koy def it daa am na war a mel waaye si conk gii daal xam naa ne nag bàyyi loo leen ko du yomb waaye nga gën cee bàyyi xel rek du dëgg waaw ngeen cee bàyyi xel ndax da ngay fekk ku ne te it li nga leen di jox daa war a méngoog li ngay mel du dëgg waaw xam naa nag moom bàyyi loo leen ko du yomb waaye nga góorgóorlu ci rek waaw kontaan naa lool ci yow. Colko gi waaw dégg nga. déedéet man su ma yëgle ji garaam bu laay def. waaw ba tey baax na Colko gi naa ko fi bàyyi. incha allah kontaan naa lool. yow jërëjëf waaw tuba ji yëkkati ko waay xanaa amoon seen tiir si xale yi du ne ñoo koy def rek. yàlla lan moo tax rek mu wàccali suñu man loolu mooy sama problème ak moom lan moo tax rek mu wàccali suñu famille pour lan loolu. dinaa dee nag dina ko looy ak man bu mu posé question lu tax man tamit dinaa ko posé question lan moo tax mu wàccali si ñun loolu lu may lijjanti la ma ak moom loolu il faut ma lijjanti ko ak moom lan moo tax mu wàccali si ñun wàcce wala feneen mu wàccali suñu famille
bii leel bii forme bii leel kan moo ko am suñ famille suñ bopp yi amul ku si mel ni si yow ah dèjà ñu wàcce la forme bii nga xam kenn xamul lan bii bopp ah lii foo ko jëlee koor gi nag da ngay woor wàcce wu ma fi décret bon yoruma décret yoraanuma décret koor gi nag moom da ngay woor yàlla moo ko wàccee il faut nga woor comme man ni may woor noo ngay wooree maa yow ci kër gi boo ko mënul nag mbedd maa ngi noonu mais kër gi moom boo fi nekkee ni may woore na ngay woore bu dog jotee ñëpp ñu bokk dog boo ko mënul kër gi moom doo ci di ci bokk yenn mu xalaatuma ko wax mën ta nekk suñu waxee muy jógal yaa ngi noonu di dem nag waaye koor gi boo wóorul du yomb si yow boo fi wóorul tamit du yomb si yow def ak boppam bi kenn xam bii leel ban leel la ah mel na waaye sax doom ja ndey ji kuñ ko wax nga mer sa ndaya baaxul may ni jaayam de saab jarbaate wallaay saab jarbaate loolu bii waaye dama chérie looy xaar nag si lan ay gis nga sa bopp sama bopp kay béttee barki yeneen bi xoolal yaa ngi jonga ma barki yeneen bi ci sama xarit bi malaa bu ma la gisee damay békk waaw lim ñuy jaay si lan danaa naay fi dama bëgg nga ubbi sa xel ak sa bopp bi nga déglu ma kii laa la wax ngeen ñuy jaay dama bëgg ñu jënd ko. kon nag bëgg dañ koy am. waaw dañ koy am. bëgguma nag mu yëg ko te xam naa la bu baax yow moom mooy loolu dangaa def bii lii ma xam naa ne bu dee yow bu dul yow sax man mii xam man nangu ma sewa nangu ma yére bu rafet nangu ma dàll bu rafet nangu ma cocokoon bu dul yow dañ lay dem fa muy rootee maanaam ñun bu boobaa foofu la ñuy tànkee indi ci biir kër gi ndax ëppale wuñu dara. yow xoolal fi mu toll nii yaa ngi jonga ma mel nga lu la neex lan la ëppale. man tamit pareil kon lan moo tax moom muy dem di wuti ci biir nit ñi toog. li muy wuti ñu ci utiliser. lu mu laal def leen sax. da nga bëgg fa xat nag. ma lay dimbali di def opération or damay xaarloo ok. maa ngi ñoom sax xaw ma ku gën a wow sa borom. du nu lekk du nu naan. noonu laa mel gisoo yi loosu wow. gis nga loosu am pax. nii damaa ngi nii moom la ñuy dox ci yiw yi rek rawatina nag fii réew mi toll ndaw ñi jar na ñu delloo si leen. Mon Baye jugal ñu dem. dama bañ ko ma saaga ndey de. sama ndey